mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekk via Brandisson numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set te yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci mënti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam getzner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandisson numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi Minam Pikine man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool mais sa waay fii yaa ngi na ana Ousmane mii Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis Minam bu yanj boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la lay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii lay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir Minam bi nga xam ne moo ne Pikine te tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi bijoux yi nekk dootoo leen ko defati ay Minam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko ri mbax ñu ti mbax la ko dootu leen ko defati bégee رمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول رمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربي man am na mbokk kay fii yow weer koor man gisuma la nga dem fenn dangay toog fii rek maa ne sama mbokk nekk na ci montagne nekk na ci ngumba ngéewul maa ne am na mbokk naar bu bëri ci réew koor gi tàng na tey jëppale ko tam ana waa ji bi borom kër bi dumaay maa ne boobu àkk bëri simi waaw moom léegi Ndakaaru bay da bu demee rek bu ñëw dafa sens yéen a ngi sam papa waaye yéen sax am na lu ma leen bëggoon a wax ndax fan yi damay togg xëdd bu baax teg ko fekk du lekk ko xaw ma ku ko ciy lekk rek ci yéen ñaar kenn kan moo koy lekk fi kana kii lu tax ngaa jéeni ma ko man dama xam luy kën maa ni moo ko lekk moom mi ngi nii xaw ma ku ko ciy lekk waaye dina feeñ ndax sama papa ñëwaat na de retour du xam ngeen ko fana xam nga man duma lekk kedd kaw ma sax luy kedd yow mi yaa koy lekk maa ni naar du xëdd mbës nañ la ko def mbës nañ waaw kaaral man bu ma fi jógee sax damay dem kër Thier. Thier na ma. kër xam kër Serigne kër Thier Bachir. Bachir tam. boobu bu baax mi ngi na. xam nga. Ahmed. xam nga Thier Bachir. kon daay sa am na suma mbokk grand père. munoo fépp nga am fu mbokk nag yemal ci naar.
affaire fay dara karal dara pe yéen a ngi ci waxtaan wi oh yaay tuuti La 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 la. père yow léegi ni nga mujjee mel léegi. mais Moussa ci la ne. maa ngi nii père. mais Moussa da nga jeex. oui. boy da nga maigrir père yow de la yàpp. waaw dinaa lekk yàpp mais père yow léegi di nga mel. waaw xam nga il faut ngeen di tukki. parce que boo doon tukki doo xam fu dëkk neexee. waaw aussi di tukki di découvrir. xam loo xamuloon. mais dafa baax. oui. booy dégg tukki. oui père kay sama màggee comme yow laa bëgg a mel. sama màggee comme yow laa bëgg a mel. père doo jox ma si kosi boobu mooy sol comme yow. wuy ma jaaral kër ga. naa la may placé. et puis lii du sa look quoi lii du sa soleil. waaye man yii ñooy sama sol da nga war a jox may def si. non yow bu wax dëgg. oui ay père. jërëjëf Moussa. père kontaan naa de. mais li nga def baax na. waaw mais nii la. oui. kontaan naa ci yow. ñoo jaaral kër ga. naa fa jaar incha allah naa fa ñëw. waaw waaw naa fa ñëw ba jox ma si bagage yi. incha allah incha allah merci Moussa. baax na. mais Moussa mi jeex na kii genn wàllam sax desul ci moom. te bëggee. xaaral ma ñëw toog bokk ak yéen waxtaan. yaay tuuti siis. waaw yaay booy noonu nga def yaay sa sax sama yaay de xam nga ni daa jëm mag. su ma yor neexul. yaayam dafa tarte dafa tarte doom bi dafa baax waaye. sa papa fi ne waaw wuy leen ko. yéen dama leen a fekk daa mel ni dañu waxtaan. waxtaan àdduna rek. tane rek yi kay am na caay waaye tuuti damay waxtaan ak xam moom. ngeen lan laa bëgg nii ma leen fekkee daal man neex na ma. damaa bëgg nag ngeen nekk ci jàmm comme ni ma leen ko waxee woon rek. dëgg la du dëgg. ñoo leen luyee kër gi waaye ci kër gi ngeen bokk. te xam ngeen ne sama nijaay ñëw na. te xam ngeen ne ku naqari deret la. waaw dëgg la boobu moom xam na neexut a nekkal dafa naqari deret te dafa tàng jër gis nga ni may nekkee ak moom. yéen a ngi dégg. mu bëgg nag ngeen nekk ci jàmm ndax su fekkee nekku leen ci jàmm dina leen génnee kër gi. dina leen génnee kër gi de. man tuuti man yàgg naa ci kër. yàgg ngeen fi waaye nekk leen ci jàmm rek. maa ne xanaa kon bii la waxal. mais yéen ñaan ñëpp laay wax. ñun ñaar kii kay lay waxal nekkal ci jàmm. kon jàmm moo gën a ay. jàmm moo loxo gën bi. léegi am nañu jàmm lii moo baax. am nañu jàmm léegi. nekk leen ci jàmm rawatina weeru koor. koor boo ci nekkee koo xuloo woon ak moom da ngay jubóo. waaye nekk ci koor di ñiiroo ngaayoo jàppal ma yaa ko ne yaa ko ne. waakul. waa nijaay ñëw nga. mais ku ma waxoon ni duma ko gëm. muy la. tutu man day jëw ndax pël beeg naar bi. yow fan laa la jëwee yow. non man di tollu fa dëgg la nga naan sama nijaay lii sama nijaay laa sama nijaay lu. yow fan laa la jëwee nijaay. ñaar ñii ñoo tax nga may jëw yow. xam lan laa doon wax ak yow jëwul ci yow. yaay tutu jëw la dese. yow sa naqar deret ji pour lan la. ñaar ñii am na ku la ci doxaan. yow maa ko wax. waaw xam nga ñaar ñi nga may yëndeel. salaamaaleykum. yow na nga tee sa gada. koolal dal sa gada. koolal Ardo xool ma ci. yaay tuuti defal ndànk. xool ma ci Ardo. defal ndànk rek. koolal maa la ko ñaan xoolal ci man. koolal man yow da ngay génn kër gi tey moom. da ngay génn. duma génn damay fay luyaas. bett nga ma. maa ne lu ma def sama. yow xanaa da ngay jël daal. nga bàyyi ko rek bàyyi ko man. maa ne lu tax mu yàq sa wax doxan ci ma. yow da nga waroon a doxaan sama jabar nga am loo gisee. fii kenn doxaan du kenn. waaye yow kaddu yow. yow yaa bon yaa baax dara yow. ñaaw xalaat yow di ma la teralee. yaay ci taxaw. taxal bon dóor. yaay ci taxal bon dóor. taxal bon dóor la. yaa bari yow. yow xanaa da nga jël daal. yow man ngay di njaaloo. yaa bon nga mel ni ku mandi nii sa léegi nan nga def léegi da ngaa fula ci doxaan kii dafa jël daal doxaanoo kenn kii dafa jël daal. yaay. yow maa ngi ci kër gi boobu dóor teemal. leen na ngeen maa ba leen. moom si kër tax na nga may dóor. taxawal. ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان. رمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة